waaw oui moo nekk nit koo xam ne man damay ñaan toujours ci yàlla na yàlla wan ñu Diomaye bañ xam ko xam li ci xolam ak li ci xelam ak lan mooy ay pexeem parce que nit la koo xam ne même ñi yaakaar ne xam nañ ko xamuñu ko moom nit ku mel noonu la. Diomaye moom ngay gis day dugg ci jàkka ji. nga koy gis mu xabdu nga gis ko ci beneen julli mu saddulu xam nga loolu moom diina ju xoromu la. Diomaye mooy bind benn texte. code ne ku nekk président de la république amoo droit nekk chef de parti fenn. loolu araam la. loi yooyu bi ñu koy càmbar ci commission yi. moom mi ngi defar coalition fas yéene nekk président coalition ba di doxal. xam nga loolu ñaari contradiction bu ko jàllee keneen ku nekk président de la République dootu jiite di parti. mais moom nan lay waxee ne loolu dañ koy tere ci Sénégal ba noppi moment bi mu koy bind moom mi ngi nekk ci maanaam tabax ab coalition nga xam ne lii da koy tere ba noppi moom moo koy ñëw di ko defaat. loolu mooy Diomaye mooy ñëw nekk président de la République ba noppi nekk chef de l'opposition en même temps. Diomaye mii ngay gis fii ne ay ñoom Madiambal ay ñoom Thierno Ndomba ay Amadou Ba ay Aïssata Tall Sall ñooñu lay fréquenté ñooñu lay waxal guddeeg bëccëg ñoom lay nasal ndool ak di noccee ak ñoom en même temps. ci lu wér. président de la république boo xam ne yow opposition bi la war a opposé wu. oui yow ñooy sa xarit ñoom ngay àndal te yow yaay président mas nga gis loolu mooy ñaari nit mas nga gis démb dégg nga président dal ci kaw opposition bi benn yoon. masoo ko gis mas nga gis membre FDR mooy kuréelu politique gi fi gën a rëy. benn baat bu jógee ci ñoom jëm ci président de la république. ok yu bëri sax. benn musta am. benn membre FDR buy attaqué Diomaye amul président Sonko la ñuy attaqué. Diomaye nit ku yéeme la. mi ngi fii di opposé wu nekk chef de l'opposition nekkaat fii nekk ci pouvoir bi. loolu nan la mënee nekk. waaw mooy dafay def ci kaw di def ci suuf moment bi ñuy opposé wu. mais ci moment bi ñuy opposé nee na la oui maa ngi ànd ak yéen di battre. oui mais nee na la maa ngi doon wax ak Amadou Sall ci lu kenn yëgul. loolu mooy Diomaye amul lenn lu muy def lu dul mi ngi def contraire bi man Diomaye su ma ko doon jox benn mérite Pastef damay jàpp ne moom ak Assoura laa xamul kan mooy ëpp mérite Pastef. ban Assoura Fall Assoura Fall bu ko kenn xeebal méritam. secrétaire général Pastef. waaw oui ak Assoura. Assoura Fall simple parce que Diomaye lépp lu muy def ci li mu la wax lépp na def na ko ci parti bi. ci taatu climatiseur la ko defee. maa ko bind maa ko liir maa ko lii maa ko réunion. liggéey bu métti la non pas taatu climatiseur Pastef na dañoo jënd liñ yor ñun. ci ñetti ndox yi gën a jafe liñ jënd liñ yor. muy ñandaxiit ak rangooñ ak deret. Pastef ku ci tuurut sa deret tuuroo ci sa rangooñ tuuroo ci sa ñandaxiit boo nee prix bi ñu jënd Pastef participé naa ci da ngay nax sa bopp. 1000 lacrymogènes yi nu Macky Sall dóor. ku ne tëj nañ ko kaso pratiquement. non xaaral ma ñëw rek dama ni 1000 lacrymogènes yi nu Macky Sall dóor ku ci fekkee wut benn booy jaay boo ko Pastef da ngaa war a noppi. tëj nañ ko fi 1 an. ma ne tëj nañ Assoura 1 an tëj Omar Bamba Diop 1 an tëj Guy Marius Sagna 18 loolu taxul ñuy wax. la rek mooy lu mu doon leen defloo ñu ñëw réussir ñu ko moom mu jàpp ne su génnee dina ko réussir muy xaw a mel ne kuy teg précipité yi ak di leen manque de respect sax nun naa ko waxee noonu. parce que soo dee seetlu buñ justice day wax ne loolu moom da ci maandu amu ci lu muy def amu ci lu muy wax te pourtant li ko maanduloo justice kese moo ko war a maanduloo ci assemblée nationale. su dee dëgg yi dëgg te pourtant nanguwul maandu ci assemblée mi ngi ñuy wax bu leen def lii waroo leen war def lii da ngeen maa waroon a xaar nangam pour lenn la ci jublu tamit aussi que mooy diaboliser ki nga xam ne jàpp na ne moo nekk ci sunu ginnaaw te nekkul ci sunu ginnaaw nag muy Ousmane Sonko loolu laa jàpp ni moo tax président génn. génn bi nag suñu agsi ci biir sax L29 bi dinaa la wax lan moo ko ci metti mais génn bi defe naa ne catastrophe la. man damay tooñ sax ma ne sama per yi ma koy dóor mi ngi bëgg a jàpp. waaw parce que démb vraiment waajul génn bi
su dee seetaan nga waaju ko toogaalewul xam-xam mer gis na boppam maanaam daal di génn te biir na ma ne wóoruma nag mais conseil yu baax yi mu am yëpp dinañ ko ne bul génn parce que président de la république day génn ñu ne tey lan moo xew président di wax ak nit ñi ñu ne suba la tey la fin d'année dañu dugg ci at mu bees dafay souhaiter sénégalais yi bonne heureuse année dafay waxtaan ak ñoom ci at mi ñu génn dalal seen xel ci at mi ñuy dugg ñu ne laa loolu de lay sa muskila am na njëriñ amul lor wala ñu ne président day wax tey lan la président day wax ñu ne woy tey la fête indépendance bu Sénégal tey la Sénégal génn ci loxo tubaab yi am sañu dox ci liberté am muy mel ne prisonnier bu nu jàppoon libéré ko muy feete jour bi ñu ko libéré kon loolu jàpp naa ne yemul ak bis yëpp président war na cee mën a génn waxtaan ak nit ñi. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di like di partage fekkee gan nga chaîne bi abonné leen fekkee yàgg nga chaîne bi like ma vidéo bi ndax YouTube di ko mën a won ñeneen sama gars yan ma gën a xam. Cheikh Bara Ndiaye la ni loon tey muy def ay analyse am ci discours bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye def na ko démb mais sama gars yi Cheikh Bara Ndiaye kañ lay wàcc président Bassirou Diomaye Faye non patriotes yi nag sérieusement am nañu leen metti quoi barke alxuraan am nañ lu ñu metti torop di xeex ba egsi ci pouvoir bi Bassirou Diomaye Faye ne ko coppet dem bëgg ko yekkal ñi nga xam ne ñoo doon xeex ak ñun Bassirou Diomaye Faye taxawaay boobu la am quoi non xam ngeen ne Bassirou Diomaye Faye moo ne woon xeex na 10 ans pour fal Ousmane Sonko xeexal ko 10 jours fal ko keroog ñu laaj ko démb mu ne loolu waxil la quoi noonu la ko mën a waxee ndax ñoom parti bi noonu la ñuy doxee quoi nanguwul sax dellu ci wax ji nga xam ne waxoon na ko non Bassirou Diomaye Faye man li ma lay ñaanal rek man li ma lay ñaan quoi li ma lay ñaan man 2029 nga bañ a poser candidat te xam naa ci tànk yooyu nga nekk instant bii nii ku la déglu dina xam ne yow pareegoo sax pour dem quoi ma def sama benn analyse bu ndaw Bassirou Diomaye Faye nee nga Pastef ñoom ñooy tànn seen candidat quoi ñoom ñooy waxtaan seen biir ba juboo tànn seen candidat loolu nga wax kon élection bii nii passé Pastef ñoo la tànnoon def la seen candidat ok d'accord mais Bassirou Diomaye Faye bu fekkee yow da nga bëgg a def deuxième mandat Pastef tànn la nan ngay def su boobaa nan ngay def yow te xam naa ci tànk def deuxième mandat nga taxaw quoi man sama yaakaar sama gis-gis man bu Pastef tànnee Ousmane Sonko ndax xam naa ne leader yi fa nekk yépp Ousmane Sonko lañ àndal wax nga ko sax nee nga ay ministres sax yoo xam ne Pastef lañ bokk dañuy toog ci plateau yi naan Sonko mooy suñu candidat Sonko mooy suñu président 2029 te dara du leen ci fekk xam naa li ñuy wax noonu neexu la mais daa am loo ciy seet rek ma lay laaj nag 2029 ñooñu noonu naan Sonko mooy suñu candidat 2029 yow bu 2029 jotee yow da ngay poser candidat wala doo poser candidat ak boo poser candidat waa Pastef buñ ci àndul yow nan nga nar a def da nga nar a bàyyi Pastef dem ànd ak sa coalition wala da ngay ànd ak Pastef ci seen candidat ndax xam naa ne Pastef moom pare nga ci nekk seen candidat ndax dañu xeex ay at xeexal projet ay at ba egsi ci pouvoir bi nga këpp ko jël ko yekkal ko ñeneen noonu nga doxalee ak Pastef quoi est-ce que ñooy noonu tey 2029 dina ñëw ñoom ñu tànn la comme seen candidat quoi non man loolu mënul nekk quoi Bassirou Diomaye Faye ku fàttali la falleeku te yow daa mel ni da nga fàttali la fal quoi wax nga ko sax sa biir wax nee nga daa am ñu dee ngir projet bi léegi nag ñu fal la ngir projet bi yow ngay xooli ay Mimi Touré yi nga xam ne dañ doon xeex projet bi ay Abdourahmane Diouf yi nga xam ne dañ doon xeex projet bi instant boo sañoon sax ñoom Amadou Ba ak ñoom Macky Sall ñëpp ñëw ci yow mais Mimi Touré moo baare foofu noonu moo tax xam naa bés boo daaxee Mimi Touré wala Mimi Touré demal boppam mooy waa APR yépp ñëw nañ ci yow ndax bañ Ousmane Sonko bi nga xam ne bañ nañ ko Ousmane jaral na leen ñoom
ñu tayle seen parti ñëw jàppale la quoi élection bii ñëwaat nii xam naa ñoom ñeme nañ ko dinañ ko def. heureusement nag pour patriote yi bi Mimi Touré nekkee sa wet jubóowul ak waa PDS jubóowul ak waa APR kon Mimi Touré moo baare foofu noonu kon Mimi Touré yow toogal rek bul dem fenn ba 2029 su fekkee da ngeen am seen candidat yéen waa coalition Diomaye waa ngeen fal seen ngeen voté seen président Diomaye campagne ko ñun campagnal ko ñun moom patriote yi Ousmane Sonko mooy suñu candidat 2029 lii yéen gars yi di bañ a dégg quoi. mais Cheikh Bara Ndiaye moom wax dëgg fa man ku ñemee wax dëgg ni Cheikh Bara Ndiaye man motuma gis amul lum ciy ragalan Cheikh Bara Ndiaye wax na ko te dëkk kaso génn la yemale dëgg bi dana ko wax ndax dañ koy fay pour mu lay saytu yow li ngay def kon boo jëlee yoon boo xam ne moom dafa yaakaar ne du yoon bi taxoon ñu fal la du yoon jubal jubbanti bi nga waxoon bi ngay soog a toog xam nga loolu nga ñu waxoon jubal jubbanti loolu nga ñu waxoon Cheikh Bara Ndiaye nag nee na nekkatoo si loolu noonu moo tax yoon la ndax dañ koy fay pour mu lay saytu boo xawee jàdd tuuti nee na da lay jubbanti da la koy wax neen du noppi da la koy wax ñun tamit dañ ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye ku nekk xam na Pastef moom noonu lañ ko mooñaale quoi loolu la gaay wax képp koo xam nekk nga Pastef jàdd yoon bi dañ lay tegaat si yoon bi pourtant campagne bi élection 2024 Ousmane Sonko moom ko doon wax Ousmane Sonko nee na dañ lay fal gungeel ànd ak yow boo naree jaadu yoon bi dañuy jaar sa nopp xëcc la ne la sama rak yoon bi nga jël baaxul xam naa wax na la ko waxaat la ko mais Bassirou Diomaye Faye moom daa mel ni moom li mu bëgg a def moom rek lay def li mu gëm rek lay def daa mel ni Bassirou Diomaye Faye genre nit ñooñu la quoi du déglu waa Pastef Bassirou Diomaye Faye nag day fàttu quoi bari alxuraan xaw ma day fàtte Bassirou Diomaye man dama yaakaar ne Bassirou Diomaye dañ ko liggéey man loolu laa mos a jàpp Bassirou Diomaye Faye dañ ko liggéey quoi dañ ko dédale ak waa Pastef ndax lii mënul nekk nit ñi xeex ay nit dee si xeex ay at ay bakkan rot si Bassirou Diomaye Faye falu nar a ñëw non loolu moom du teyef quoi du teyef barki alxuraan lii mënul nekk teyef man loolu laa gëm lii du neenu neen Bassirou Diomaye Faye gàttewul noonu xel quoi gàttewul noonu xel bëggee naa leen gars yi abonné leen di like de partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo tey Cheikh Bara Ndiaye leen ne loolu tey déglu ngeen li nga xam ne wax na ko ci Bassirou Diomaye Faye jaajëf ba ci beneen vidéo